toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. asalaamaaleykum waa adduna waa Sénégal nekk maa ngi nuyu si turam ak santam di leen jaajëfal ci 8 mars bi. tey dañ bëggoon nga présenté nga wax ni yow la kan. waaw man la Amy Sy madame Diagne nekk marché HLM. boo ñëwee ba ci centre commercial Almadina bi da ngay laajte place madame Diagne wala nga ne Amy Sy boo ci wax rek dañ la yóbbu ci place bi. moom macha allah liggéeyu jigéen ñi ngi fay liggéey dañuy defar chapeau chignon dañuy maquiller voilé aussi dañ leen di defaral ay bagages yu rafet bagage yu marié kuy ngénte dañ koy defar ak kuy dem xew ak kuy teeru jëkkëram. waaw façon musóor yi ñuy defar bari na parce que am na tagal am na nigérien am na ay top pour dem bureau am na tamit pour cérémonie yëpp la ñuy defar façon yëpp bàyyiwuñu benn bi c'est comme bi ma def sama bopp ñu ngi ko tuddee maman Juma Dieng suñu yaay ju baax jooju won ñu yoon tette ñu te xataluñu benn yoon macha allah bii Juma Dieng lañ ko tuddee. waaw bii ni tamit ñu ngi ko tuddee Aïcha bi modèle Aïcha bi la moo nekk ni modèle Aïcha nekk client bu baax client bu am jom. bii nii moom la ñuy tuddee daado bi mooy modèle daado bi moo nekk modèle daado bii nii waaye gis nga mu rafetee am bii nag moom maa ngi ko tuddee jaari gàkku ba ci Amérique. waaw sama xarit bu baax nekk ci man rakk bëgg ma yëg ma di jaari gàkku la bi ñu ko tuddee tembe borom France moo tax sama mag bu baax la bi mooy tembe bii moom mooy Mame Diarra Fam bi moo nekk modèle Mame Diarra Fam député honorable waaw kooku suñu clientèle la baax bëgg ñu moom modèle bii waaw modèle yi bari na am na modèle Hawa moom tamit borom Amérique modèle am baa ngi nii bi Hawa Sow lañ ko tuddee mooy rouge doré bi moom tamit Amérique la nekk fidèle clientèle nekk mag bokk ci kër gi mënuñu ko fay moom tamit dañ koy ñaanal yàlla saa su ne. waaw modèle yi bari na buñ fi dee lim suba ba ngoon du jeex bi moom ñu ko tuddee première dame modèle première dame day nekk nii waaw ma fay sall waaw parce que tuddee nañ suñu mbokk samay mbokk tuddee naa ci tamit man ba ñu tuddee bari nañ clientèle fidèle clientèle yi waa ñoo xam te ba dara doonu dara ba muy metti gisuñu kenn ñoom la ñuy gis seen modèle yi ngi fi bari na. waaw macha allah foofu kër la famille bi entreprise la mais famille bi ñoo fa nekk képp ku fa dugg si rek da nga bokk ci famille bi muy clientèle yi mu ñu fay liggéey ñëpp ci famille la ñu bokk. waaw parce que ku nekk rek am na loo war a def comme Sophie mooy gérante moo nekk ci internet bi mooy gérante mooy gérer moo nekk ci des fois tam mooy nekk ci place bi bu fekkee dañoo bari liggéey na moom ci internet bi lay nekk ñu nekk ci kër gi di liggéey yeneen personnel yi nekk ci place ku mel ni Oumou Seck tamit day makkee mooy defar signal yu baax yi signal yu rafet nga xamante ne kenn sonnatu boo bëggee jàpp sax da ngay teggi jàpp julli soo paree tegaat continuer sa sañse. waaw mel ni Ouli mu tam mooy secrétaire bi tamit ci place ba mooy gérer mooy def lépp ci boutique ba Faat Gissé mooy borom nigérien yi moom ak may ñoom ñooy defar nigérien yu rafet yi nigérien yu baax yi ñoom ñoo koy defar ndax mu ngi fa nday ñaan waaw yaa xawaa mu ngi fa mooy borom tagal bi mooy commencé ñu àggali ku nekk daal dañ la jox partie booy def booy commencé ñu ci des àggali Aïcha tamit mu ngi fa ku lim juum ñoom Ami Faye ñoom ñëpp a ngi fa Fatmata kër la daal kër gu yaatu parce que tamit am na ñu ñuy ñawal dañuy ñaw ñëpp ci famille bi lañ bokk ñi dañuy ñaw ñu ñooy defar éventail yi. waaw alhamdulilah li na daf nekk don si man yàlla jàppale ma ci nag mu ñëw rek réussir ci waaw. depuis ñaata at yaa ngi si. waaw depuis 2006 macha allah. maa ngi ci. tey clients yi Sénégal kese lañ ñëw wala Europe. non non partout dans le monde ñu ngi fépp wax dëgg fa yàlla fépp lañ may woon dëkk boo xalaat ci àdduna bi am naa fa client.
waaw tey comme jigéen boo xamante ni jàmbaar nga te ñu ngi si mois de mars ku ne mars ne 8 mars tey 8 mars bi tey naka nga ko mën a yëg sa yëg-yëg daal si 8 mars bi. waaw man 8 mars dama koy yàkkamti parce que man 8 mars dama koy préparé damay préparé 8 mars ma ci kontaan parce que 8 mars dafa ne bu 8 mars jot da ngay gis ñuy génn ay liggéeyam da ngay yaakaar ne doo toog ba xalaat ni jigéen ak dina mën na liggéey lii te loolu dañ ko war di fësal chaque jour waruñu xaar ba 8 mars ñu koy doog fësal parce que yéen tam war ngeen ci dugg ci koñ ci rukkaan yi yéen journaliste yi génne liggéey xool nit ñi lan la ñuy def jigéen ñi ban liggéey la ñuy liggéey ak ban taxawaay la ñuy am. dëgg la tey lan moo sa xalaat tey si 8 mars tey chaque année comme li ñu ko waxee woon. waaw man boo sañoon su ma sañoon tey année bu nekk ñu génne ci benn jigéen nekk femme brave am te dina góorgóorlu ci liggéeyam parce que loolu day poussé ñu doon nelaw ak yeew ñu toogoon doon xaar dinañu jug ñoo song si liggéey boobu parce que ñun jigéen ñoo mën a jàppalante parce que ñun jigéen ñoo mën a defar kër kon ñun jigéen ñoo mën a defar réew mi. macha allah macha allah. kon ñun loolu la ñu war a def jàppalante ñu defar réew mi jëm kanam. waaw yàlla na yàlla bay sa tool man gis nga boo sabul dugul yàlla du la defar. dëgg la parce que boo jugul wuti doo am boo jugul wuti lan ngay am nelaw ak télévision jeex na. waaw jigéen bi saa yoo xëyee war na gàddu sa saak dugg ci biir marché bi di jëndatu di jaayam loolu mooy dem ba nga am ay magasin mais bu fekkee da ngaa toog di xaar da loolu lay fekk si dara du la fekk si boo toogul doo lekk boo tampul ndox doo naan kon foog nga jug uti foog ngeen jug góorgóorlu ñun jigéen damay ñaax sama mbokk jigéen yi nañu jug liggéey góorgóorlu bu ñu xeeb benn liggéey lu dul def lu bon bu ñu sàcc bu ñu def lu bon bu ñu wax lu ñaaw na nga jug rek dóor waar liggéey rek parce que mooy lu wax ay loolu c'est pas normal loolu man dama ko compte wax dëgg fi yàlla du ma nangu liggéey pendant 2 ans wala 1 an ma jël ko yàq ko ci benn xew loolu duma ko nangu duma ko def te duma ko digal benn jigéen tamit parce que tey jii tey yàlla na yëg boo génnee àdduna ban nga war a jox say njaboot bu fekkee ñoom am na ku leen di dimbali te gi tey war nga liggéeyal sa njaboot nga xam ne bis boo leen wanee ginnaaw ñun dinañ ci mën a jëfandu xam ne sama yaay moo ñu bàyyi li dafa liggéey ñu tam liggéey moo ñu war waaw 8 mars bi ñu ma koy souhaité bari nañu ku mel ni sama rakk ji Sofiatou Diallo maa ngi koy souhaité 8 mars bi mu sekk waa place ba ku mel ni Uli Fat Gissé Sali Bari Yahowa képp kuy jigéen ci place bi Ndey Ñang Aïcha maa ngi la koy souhaité Ndaaj Ndoy sama taw bi nga xam te daa ñëw rek baax ñëpp topp ci moom baax waaw di ko jox sama yaay nag spécial mère Seck waaw di ko ñaanal yàlla may ko fan bu dëgg wér gu yaram ak sama tante yi ñoom ñeen ñu bàyyiwuma kenn waaw di nuyu samay nijaay aussi waaw di gërëm sama borom kër ginnaaw yàlla yeneen ter du ma ci sonn du ma ci tayal moom la moom ma poussé gunge ba ma agsi fii tey teg ma ci yoon bu baax yoon bu sell te naan ma liggéeyal xoolu lu ma am may dem di am li ma liggéey xoolu ko saa yu xëy lu ma war a jox moom ma koy jox te lu bu événement jotee day jël xaalis bu bari na ma liggéeyal wallahi ak ma uuf samay njaboot kon kooku dama koy ñaanal yàlla fan bu gudd wér gi yaram ñaan na ko fi yàlla bàyyi bañ jaboon noppal mu dund ba fekkee njëriñ njabootam waaw jërëjëf maa ngi remercier Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.